assalamu alaykum bolami ñu ngi nuyu ñep di sante ñep di sante ay mbokk jib samba yi nga xamantene ñu ngi joge wakam ak yof muy kumali abbas wada ak kumali domi bajjenam du job domi bajjenam bi mu tuddé ndey ndir bi ma jigen ay mbokam yeb ñu ngi fi dajé mais yalla dafa def absa bu mënul foot bopam absa bu du foot bopam jib suñu kanam la juddoo yaayam 4 ans la ma magé jib samba magé nak 28 ans xamna lu bare ci mom duma né xamna lu ci kenn xamul mais xamna lu bare ci mom lima xam moy depuis mu né xalé bu ndaw jib masul histoire histoire am xexam boko toyé sax jallal dem mais histoire jambour bu mu fekk ngay newel ni dole dina ray bopam nangul histoire bréenté ak yow ke nga ëpp ko dole wala mo pla dole dina rayenté ak yow ñun loolu xam nañ ci mom aussi ku bëgg dëkk bi la loolu xam nañ ci mais loolu do neuf la ci mom parce que am nit na la xam dafa am lo xamantene sa dérèt lay doon du doon yow jib mënul delu ginnaw jib mënul am tanki ginnaw tanki kanam rek la mëna am wax ji ma wax nak ku xam demba di nga xam li ma wax lan la fi su ngor man gem na ni bu nekkon ci liste législatif yi ngor di fu mu nekk ci liste dina am majorité parce que xam na ngor gep amul kenn ko xamantene man nga taxaw ne fekk na ma toroxol na ma wala def na ma ludul yoon ya dul def ludul yoon kay mu dal sa kaw ñun lool xam na ci mom yaay def lo xamantene waru lo ka dem ba si man mi sa dama kay def ndiyayam la mais dina def lo xamantene du yon day ñew dara sama kaw du musi dus dara loolu tunde ak mbokam muy nit ku deggu di nit ko xamantene ku tamé lu mu am bokk ak ñep lu ngeen am jël leen lu mu am bokk ak yeen jib lima moy mamam bay lay mo ni lu ngeen am jël leen lu mu am bokk ak yeen ñu and jaamu yalla mais jib sam xolul deulumu ken xol li ne sa poste xol li ngay outil lumu am bo taxay mu yëkëti jox la ko man dama kay rus sax sama soxsa duma ko wax dafa am lu ne ci mom nak ñun xam nañ ko ñi ñi bok ñi ñi nga xamanteni suñu kanam lu juddo ñu yarka xam nañ moy kan digënté ngor wakam yof ku bokul ci mom baxo ku bokul ci mom rek baxo ci duñu wër ci aada ak tosan jib bu ma neene dafa am lu ne ci deretam dama bëgg yeen wa ngor ngeen xam ka bu ngeen déggé même ba ci way ke di ngeen di ñaan rek leen tambour yi doomi bur feñña ku sa bay dé ngay joy ba muy dund bur nga ku jë doomi li ngeer la ku jë ndey mbori arum doy mamam ben tigre mo neewon ci alla bi fi kan mo ci dara mamam jigen la mo yor bantu yetu kelam fekk tigir bi teud mu samp ko ci gemmañum ak jatam ba tigir bi de kawor gi genn sax yaram sax ñu la genn na kawru tigir koku wakam la won muy ndey mbori arum doy moy mamu mam abdinar moy xetam di ab woner ci wakam limay wax borom ciosan dina ko xam donc dafa am lo xamantene dafa nek ci mom deret la kel mënu ko ci dindi jib tangayu tangay wo xamantene nekul ci deug yaramam dina tang dina xex ak yow man lolu xamna ko ci mom ñu ngi ñaan rek état ki li xalé bi wax légui xéru ngor numéro 2 jimdir li nga xamantene ci walu doxalinu adina doxalinu ngor doxalinu jamm doxalinu suture gi mu nekk ak ñun fi dama né bu nekkon ci liste dañu am ci mom yaakar liste le élection législative liste bu mu nekkon fi su ngor di nga génn à 100% ñun loolu xam nañ ko ci moom ñu ngi leen a gërëm nag ñu ngi leen a gërëm yéen waa ngor gépp di gërëm borom dombi tànk yi di gërëm frais yi seen représentant ngi fi Baye Ndiaw nga nële di représentant frais yor conflit ngor yëpp te xam ne liy xew la mu doon chef du village xam ne liy xew lu mu doon imam liy xew yëpp xam nañ ko ñi ñaa ngee tëdd di nelaw bu baax mais fi mu nekk actuellement kenn mënoo toon nelaw naw yu doy ñu ñu nelaw day dagg rek yalna yalla def jamm yalnu yalla dolu sutura yalnu yalla dolu sutura su ngeen gisee sank bi ñuy commencé mané na guning mbengé ñaan wa ngor dañu jéglél wa mbengé lolu donc nit
bu ko yalla jégalé la lolou jox ko mu def motax wad wolé doomi baye duñ benga ji ñaan mais du xam xam du dara mais yalla mo dogal lolou ñun ngor dafa ñu dundé rek ka top mak dom top baye té gib non lu dundé ak ñun ñung koy ñaanal yalla fu mu nekk yalla fi genn jamm fekk jëri ci jamm té inshallah dinañu fekk ci jamm yalla ñu ko yalla defal jërëgëñ jëf.